salaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jaam Sen Sport 221 dañ koy dooree ak joueur yi nga xam ne dañoo bind li nga xam ne mooy UEFA ngir ñu dal di aj équipe bii di Israël ak sax ay këlëbam ci li nga xam ne mooy wàllum football bi bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi lu toll ci 48 ci ay athlètes te ci ñooñu bokk na ci Paul Pogba ak ki ñuy wax Hakim Ziyech marocain ancien joueur Chelsea football club bokk na ci ñi nga xam ne ñooy 48 athlètes yooyu nga xam ne dañoo bind ñi di waa UEFA wala ñu dal di aj ñi nga xamante ne ñoo di waa Israël ci li nga xam ne mooy compétition yi ndax kat gis nañu ne dëkk la boo xam ne kat maanaam respecté wuñ li nga xam ne mooy àqu doomu aadama respecté wuñ li nga xam ne tam moom la ñuy wax droit international te nag jàpp nañ ne football mënul ànd ak li nga xam ne mooy injustice maanaam mënuñu football lépp ñu ne dañ koy teg ci yoon ba noppi fekk injustice mu ngi am te comme Israël dafa nekk ci jaay doole gu métti dafay ñaan ñoom footballeur yooyu dañuy ñaan ngir ñu aj ñii di waa Israël 48 la ñu nag ñaar ñi nañu kayiti xibaar daal di fësal seeni tur muy Hakim Ziyech ak kooku di Paul Pogba kon ak li nga xam ne mooy 46 yeneen ci ay joueur wala ay athlète loolu nag nekk mbir moo xam ne ñii di waa Amérique ñoom loolu la ñuy bañ ñii di waa UEFA wala FIFA daal di koy def fan yee ci ginnaaw doon nañu jàng ci yenn taskatu xibaar yi ñuy xam la ne que ñii di waa Amérique ñu ngi leen di jàppal tànk te dinañ def lépp lu ñu mën ba Israël kenn bañ koo aj ci li nga xam ne mooy wàllum football gi loolu nekk loo xamante ni maanaam dañoo jàpp ne kenn xamul lum doon ndax Russie gi nga xam ne dañoo jàpp ne dafa ne ci guerre te ñii di waa UEFA gëm ne xëy na Russie yi dafa ne ci jaay doole bañu ko ajee kenn xamul kañ la ay clubam sax kenn gisatu leen ci li nga xam ne mooy compétition UEFA yi gisatuñu leen Russie moom équipe nationale ba yaakaar naa ñu bëri sax fàtte nañu ko waaye ñu gis ne Israël li muy rey bés bu nekk ca Palestine kenn xamul nu mu toll la muy rey amul kenn ku koy rey bët bu set te ñoom nag dara fekkul leen ca voilà ñoom nag ñu nekk équipe boo xam ne xëy na daan yi ñi leen waroon teg sax moo waroon gën a métti te kenn waxu leen dara tax na ñii di footballeur yi wala boog athlètes yi dal di bind ñi nga xamante ñoo di waa UEFA ñu jël li nga xam ne mooy seeni matukaay dal di aj ñi nga xam ne ñoo di waa Israël bi nga xam ne respecté wuñ benn ak yelleefu doomu aadama respecté wuñ itam li nga xam ne mooy droit international. Dani Carvajal bi nga xam ne dafa amoon blessure niki démb ci match bu Real doon am ak ñii di waa Atlético de Madrid moom mu dal di ci génn ak gaañu weeru yàlla war a toog bu mu dul football jamono bii kon ñuy wax génn Real Madrid amatul joueur bu war a mën a jouer comme latéral droite wala latéral droite de métier amatuñu ko te nag am na match yu am solo yu ne seen kanam yoo xam ne yii ñu fi bëgg lim yëpp kooku di Carvajal dina ko wuute waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Alexander Arnold bi ñu jàppoon ne ñoom ñaar ñoo war a xëccoo poste boobu Kayrat mu nekk Kayrat Almaty nga xamante ne mu ngi ay ci Ligue des Champions bés yi lañ ko war a football danañ ko wutee ak derby bi war a dox seen digganteeg Villarreal Getafe naka noonu it Juventus voilà loolu ci Ligue des Champions la ak classico bi war a dox seen digganteeg Barcelone match yi mu ngi toll ci juróom ci ay match tey ay match yu rëy la ñi nga xamante ni ñoo di waa Real Madrid dinañ ko jouer sans kooku di Dani Carvajal ak ki ñuy wax Alexander Arnold ndax ñeenti semaine la ñuy àpp ci ne la war a toog balaa muy dellu si moom kooku di Carvajal fekkoon Arnold moom jiitu na ko bu yàgg ndax moom moo njëkk sax gaañu ci kaw loolu nag ñu ngi xamal ne kooku ñuy wax dégg nga maam Militao moom blessure am bi garaawul moo tax moom dina mën a continuer de jouer ak ñi di waa Real xëy na da doon bañ a jël ay risques jouer loo ko match bi ngir mu gën a grave waaye moom dafa amoon li nga xam ne mooy gaañu ci match bi continuer woon na jouer ba yegg ca mi-temps ba ñu génne ko kay di xibaar xamal nañu ne moom dina mën a continuer football waaye nag kii di Carvajal moom du mën a bokk fileeg ñeenti semaine ci suñu kanam